Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu ñu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci réew mi rek ak Ousmane Sonko ak taxawaayam ci réew mi ak mboolem ñi nga xam ne mel na ni moom ci taxawaay bi nga xam ne moom lañu bëgg a taxaw ci réew mi nekkaat ci beneen xar kanam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xamante ni itteewoo mburum jullit yi bokkoo ci ñun te ku nekk xam na ne réew mi 1975 lañu defoon sondage bi wax ne 95% yëpp ay jullit lañ te jàpp naa fii ñu àgg ci 2024 98 bu ñu ko doon xayma war na fa àgg 98 musulman kon réew mi réew la moo xamante ni jullit yi ñoo fi not waaye loolu du ni dañuy fàttali rek yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Madina ku nekk xam na ne dëkkoon naag ñu duti jullit waaye àndoon naag ñoom xajoog ñoom ñu bokk lu ñuy wiiso bi ñu doon wiise mooy lépp loo xamante ni lu itteel réew mi la lu itteel intérêt réew mi ñoom ñëpp ñoo daan bokk mobiliser ànd ca ba ñoom dañ daan fay sax ay lempo ñi nga xam ne ay siif lan wala du ñuy jullit dañ daan fay ay lempo loola nag moo dellusiwaat suñu réew mi man nag dama gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na wala boo ko xadis boobu ñu bari dañ koo ràggal xubuwatul minal iman bëgg sam réew ci jaamu yàlla la am na ñu ràggal xadis bi waaye lu mën a am rek nit war naa bëgg am réewam foo xamante ni fa nga juddoo sa ndey juddoo sa baay juddoo fa ngay noyyi ci jaww jooju teraanga joo am fa nga ko jëlee xam-xam bi nga am fa nga ko jëlee loolu jàpp naa faaw nga bëgg réew mi te boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki ni mu xale bu ndaw di bëggee weenu ndeyam noonu la war a bëgg am réewam ba lépp luy xew cam réewam war na caa am ittewoo mbirum réew ma réew mi nag fii nu toll ku nekk xam na ne pëccëxoo def na ko ci élection yoo xamante ni matul 2 mois ñu gis pëccëxoo bi nga xam ne am na ci fiches parrainage yi am na ci li nga xam ne moo di wàllu bi nga xam ne moo di justice ku nekk xam na ne Ousmane Sonko ñaari yoon Casamance Dakar ñoom ñëpp wax nañ ne nañ ko dugal ci fiise yi nañ ko delloo ci fiise yi te ñooñu ñooy sunuy àttekat ñooy sunu nit ñi ñuy xàllal aw yoon mooy nit ñi ñuy won dëgg mooy sunu làmp yi nga xam ne ñoo ñuy leeral bu fekkee mën na noo nangu loola ne loola ñu gàntal ko mën a nangu lii ñu ne xawma ngóor si ñang teg na ko ci kawam ñu ñëpp mën koo nangu wala ñëpp mën a taxaw revue de presse yeeg ñi nekk journaliste yeeg ñi nekk ci kii yëpp mën a wane ne lii dëgg la jàpp naa ne kon ñoom xawma kon la ñuy nettal dëgg bu fekkee lii mën nañ koo jàppe dëgg lële ñu ne duñ ko jàppe dëgg te mboolem ñu ko def ay àttekat la yoo xam ne sunum réew danoo jàng ci réew mi ba nu fal ba doyloo leen ñu taxaw waat ne lu ñuy wax ci dëgg lañ koy wax ñu taxaw wax bëccëgu ndara kàmm ne lii dëgg la nan ko delloo ci fichier nañ ko génne ñu ne ñu nasaxaale ko tey ñu ne daan nañ ko nangam Prodac daan na ko nangam ndaw waa ji Prodac xam ngeen ne damay dégg aw turam ak kéem ndax yenn yi ko man cim réew di ko def koo xam ne sa nawle la am yéene ci réew mi ëpp la yéene ci réew mi nga mën koo def ni ngir di ko nasaxal jàpp naa ne yow jarutoo sax di tudd man jàpp naa ne wax dëgg yàlla gaw ma ne original sénégalais la original dëgg boo xam ne sa deret ak sa lépp sa ñi la meññ ñëpp ci réew mi leen soqi ko gaw ma ne loolu moom am na ci moom ndax loolu xol bu mel ni ku bokk ci loolu doo ko am fi mu bëgg a daaneele rek gis ngeen ne réew mi dafa mel ne ab kuréel bu ndaw ñoo ko yore di ko doxale nu leen neexe nu leen soobe nun ko bëggee ak nun ko kiyee nga xam ne ñi ci amoon ay cër ñëpp seeni cër sànni nañ ko fële xam ngeen ne bu njëkk li ñuy wax ay géwël sax amoon nañ situation bu réew tolloo fii ñu yëkkati seen kàddu wax dindi règle waar réew mi ci seeni kàddu géwël yi nga xam ne woon ay géwël lañ xamoon na lan moo tax lan mooy géwël ak lan mooy rôlam ci am réew lan mooy rôlam daanan dexu di régler situation bi kilifa diine yi
ku ci nekk xam na ne amoon nañ responsable boo xam ne wala amoon nañ kaddu yoo xamante ni bu réew masaana toll fi wala mu jub fii daanañ yëkkati seen kaddu wax ngir réglementé waat yëf yi waaye ñooñu ñëpp ku ci nekk xañ na la sa àq wala amatoo fi benn àq amatoo kaddu goo xamante ni am nga ko fi daanaka ndax boo xoolee nii affaire yi ñu jëm élection matul 2 mois ñu lay wax ci liste yi ni mu pëccëxoo nii mu mel nii parrainage bi mel lii lépp ñu kii diw sàngam ñu mën a dem ba ci nit koo xam ne ab candidat la mu dem mu ne listam gisuñu ko xool nañ ko ci ki nga xam ne moo di fiise bi gisuñu ko ci koo xamante ni woote na 2022 bii ñu génn te mës sa sensé bureau mës sa am lu mu ko jàppe muy Mohamed Ben Diop mi te ne ab candidat la loolu sëñ bi kenn mënu koo lijjanti kenn mënu ko am Abdou Aziz Diop mi nga xam ne bi ne président Macky Sall ne du dem ñi njëkk a génn ne pal la mel ni jinax yooyu sëñ bi génn taxaw fu nekk mu dem fa télévision bu nekk site internet fu nekk mu dem mu ne taxaw di waxin woo xamante ni da nga naa kii ndax danoo rey ab taawam wala dañ ko sàcc ay milliards taxaw ne nan bàyyi pexe président bàyyil pexe bàyyil nangam mekk Farba mi lay dugal ci pexe taxaw di kaas loolu kenn gisu ko mu bokk ci candidat yi kenn gisu ko ñu ne benn candidat la soutenir lii lu gën a yéeme amul. Arona Coumba Ndoffène ñi njëkk a génn ci la bokk te ministre de conseil la woon Abdou Aziz mi ministre de conseil la kenn mësul gis mu génn boo xamante ni dafa taxaw di wax joo xamante ni dafay taxaw wax moom moo njëkk a wax wi ne président Macky Sall mboolem sénégalais bu nekk Sénégal Arona Coumba Ndoffène nee na amel na la 750 000 yoo xam ne leb na ko ci sa tur génn ne bu leen ko joxaat réew tey ji anam moom sax lu mooy wax naan am nañu wax ne mi ngi soutenir waa ji kii Camara mu tuddati waa ji njëkk a génn ci élection yi ci fiise yi njëkk a génn parrainage bi waa ji Camara moomu ne am nañu wax ne moom lay soutenir ànd ak loolu lépp tey Ousmane Sonko mi yii yëpp daf ko doon xeex ak di ci wax te Ousmane Sonko nii mu bëgg réew mi ak lii mu daj ci réew mi yàlla mi ngi koy fay ndax xam naa ne ñii ay gor te ñi nga xam ne bëgg nañ réew mi sensé ñëpp yem aw dund wala bu ñëpp yemul dund tamit dundinu Sénégal soppeeku ñu ngi ci ginnaaw biñ ko tëjee kaso nit ñëpp jàpp ne heure boobu la ko ñëpp di wan ginnaaw dañ koy bàyyi heure boobu la nit ñi di jël ci seen deret di ko tudde ay doom man li ma ci xamagun mat na lu mu néew juróom-ñetti doom yoo xam ne tudde nañ ko ci ginnaaw bi mu tëddee kaso ci lu matul 3 mois am bi ma ci mujj a dégg dimanche bi rek am na ku ne tudde nañ ko Saami Yabal te ñi koy tuddee du danoo ñàkk kun tudde de wala amuñu ko danoo am ñu nuy tudde waaye danoo gis ni loo xam ne xam nga tur ci sa xol lay jóge ki ngay tudde benn ci sa xol tur original ci sa xol dëgg-dëgg lay jóge nga naw nit ay jikkoom am loo ñee ci moom am loo bëgg ci moom loo gis ci moom gisoo ko wala boo ko gisee ci moom ci sa bopp nga ko gisaat nga ni kii daal sama doom ji daggit wi nga xam ne ci man la bokk moom laa koy tudde ndax bu ëllëgee mu xaw a mel ni moom ko jàpp naa ne leen koo ci defal kenn xamul nu mu toll la ko jiitu nag kenn xamul nu mu toll tey bu nu dikkee ñu ne Mimi Touré mii xam ngeen ne liy wane rek élection yi ñu jëm fi mu jëm mbind mii ñu waroon a def ñu ngi ko waroon a def ci 6 mois xale yi dem di jëli seeni carte ñu leen di wax di njëkkanteeg ñoom def mbind ma 1 mois ndax gis nañ ne xale yi jàpp nañ ne xale yépp Ousmane Sonko la ànd te loolu mooy xiyaas bi mooy dëgg gi nga xam ne mooy dëgg la xale yépp dañoo bëgg réew mu soppeeku ci seen loxo la nekk ñu dem xale yooyu ñu def 1 mois boo xamante ni génn nañ ca feet ya nga xam ne ay 21 jours lay doon ci lu war a doon 6 mois ñu dikkati tey gis ngeen ñi réew mi ñor Mimi Touré mi ku nekk xam ne lu mu taxaw di ci kaas am na ci xam-xam bu leer ndax ci ñoom la bokkoon élection jaar fi ñu jaarale woon ko ci yeneen côté yoo xamante ni ban ko ci jaarale ca la nekk Aliou Ngouille Ndiaye mi tey kosewu ci wetu Mimi Touré tey moo nekkoon ministre intérieur moo taxawoon fii ci télé bëccëgu ndara kam wala guddi ak marax ne man incha allah rabbi képp koo xam ne da ngay wooteel sama leader dinaa fexe ba nga jot sa carte moom mii ñu ci bare bari nee na daanaka ñi doon wootee Touba ñu ci bari moo leen transféré fële am nañu wax lool ànd ak yii yëpp nag day wane réew mi rek fi nga xam ne fi la toll ak fi nu toll Idrissa Seck mi doo dégg mukk mu taxaw kaas te moom it doon na wutiwaat ay parrainage doon na ko waaye mosoo dégg mu kaas situation bi
te kenn gënu ko woon a mën a kaas ba mu àndut woon ak président Macky Sall ñaari fan ñaari minute ñett mu génn moom moo demoon ba wax ne 800 passé wul jëm ñaajo jàpp naa ne kenn xamul lu mu doon Khalifa Sall mi nga xam ne moom dane naa bokk ak lu mu manti doon mën naa fexe ba bokk kooku jàpp naa ne kooku taxu musu déggu leen benn yoon par situation bi mu wax ci ne situation bi nañ ko régler ku nekk xam na ne waa ji moom dafa wax ne Mimi Touré nee na est-ce que élection 2017 yéen wote woon mooy fichier bi ne kii fichier boo xam ne nanguwuñ koo jox ñi nga xam ne gis ngeen élection 2019 yi kii mii nga xam ne tey moo bokk ci kii yi nu mu tuddati di ki ñuy wax buñ jonn moo njëkk a génn def benn déclaration ne élection yii di ñëw yu 2019 fi candidat yi 5 lay doon nam ko waxe woon noonu la doon ay élection yoo xam ñi nekk ci fii ñooy seet ñi leen neex ak nam leen neexe ñu dugal leen ñooy génne ñi leen naqare ak nam leen naqare ak nañ leen soofi ñu génne leen ànd ceeg ay journalistes yoo xamante ni ay revue de presse yoo xamante ni bu ñu dikkee di wax da nga naa ñii dem mel ni danoo tiim ab kaamil di wax ndax bu jëmee dëgg gi jëmee ca kee ñu boycotté bu dëgg jëmee ca kee ñu wax ko di yëkkati luy jarul yëkkati di wàcce luy jare yéegal loolu bu nu àgg ci réew moo xamante ni kii man xam ngeen ne élection 2019 juróomi candidat yi demoon yépp kenn ko ci félicité président Macky Sall amul bi mu ne moo gañe réew mi amul kenn ku ko ci félicité boobu victoire nag jàpp naa kenn bëggut victoire yu mel noonu di am victoire kenn félicité mbëri làmb yi sax gis ngeen Ama Baldé ñi mu bëree bi ñu ko daanee dafa jóg daal di félicité ki ko daan te jàpp naa ne loolu loolu am fol rek loo xamante ni réglé wul benn situation seen situation bopp la ñoom ñu dem ba àgg ci courage boobu waaye ñii dem victoire boo ko amee wut ci ni nga ko war a amee ñi nga ko amal du nu nangu nga jël seen victoire ba noppi jël seen doole jël seen man-man ba noppi ñu la ciy félicité moo tax victoire bu leer naññ bu rafet élection yi moom la war a doon lii nag tàmbalee am ci élection yi am ci fiise yi ak ci nangam ak yii dafa mel ni ku ko artuwut mën ngaa dem ba gis loo xam ne foogoo ko woon wala boo ko foogee tamit nee nga ci woon cell nag moom ñu bari nee nañ day saxal maanaam mbir nga war caa waxoo ci te jàpp naa ne ay kilifa diine ay géwél lu néew kàddu am nañ kàddu ci réew mi nag am nañ kàddu te seen kàddu nag am na ñu koy bàyyi xel ba jonni tey kon nan wax ci réew mi magam xamoon naa ko moo gën magam waxoon naa ko moo gën magam xamoon naa ko te responsabilité ku ko yàlla teg daf laa wax loo daf laa lijjantiloo kon mbir mii nañ ci wax bu ci kenn ne cell wala mu nëtër ci ku mën a wax ba situation bi jàpp naa ne yéen moomu leen réew mi loolu kàddu yi kilifa la moomu leen réew mi yéen ak ñëpp a ko bokk élection yi ngeen di dem jaar leen ko ci yoon ba ku war a dem mu dem bu ngeen demee ku gañe ñu xam ne koo gañe na loolu jàpp naa ne wax la ju gàtt joo xamante ni lim yanu ci maanaak dëgg kenn xamul nu mu toll te wax ko nag wax dëgg nag du gàttalu fan du wàññi wërsëg wax dëgg du gàttal fan du wàññi wërsëg ñu ngi taxaw fii di wax yàlla nu yàlla may wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor